noo ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñu tànnal ay weer tànnal ñu ay bis ay weer ki bis yoo xam ne mëneesu la takk seeni ngëneel te it mëneesu ko lim noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeeyu ak jaamu nga mën a jura njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jur lor ku dul yàlla moom rekk la amul kenn ku bokk ak moom ak nguuram seede la soo xam ne képp ku ko seede sab yoon bu sànku bukk noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne sayyiduna Muhammad ab jaamam la ndawam la waaye moom mooy jantu jamono te mooy weeru badaru jamono yàlla julli ak salma nekk ci moom moo ki ñoñam ak ci saxaabaam julli ak sëlmal goo xam ne day toftaloo ba ci bis penc ba mbokk yi li ñuy jiital ci suñu kàddu mooy dellu di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ndax dafa bokk ci màndargam jullit bu gëm yàlla alquran nee na bu musiba dalee ci seen kaw alladina ida asaabathum musibatun la waxtu woo xam ne musiba dal ci seen kaw dañuy wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fa yàlla la ñu bàyyi ko fa la ñuy dellu ginnaaw sunu dikk ak sunu dellu lépp ci loxoom la nekk lépp lu ñu dal ci musiba rek dañuy jàpp ne ab dogalam la ñu ngi jàll suñu mbokki ndaw ñii nga xam ne dañoo des ci ndox mi bari ci démb ñu wax ne fukki nit ak nangam génn na ci àdduna yàlla yërëm leen jéggal leen te xaare leen aljanna te jàpp nañ ne la doonoon seen yéene mooy damu ci seen wërsëg yàlla nangu leen seen jéego yooyee bi ci des it mooy ñu ngi jàll ak di ñaanal suñ mbokk yi nga xam ne ñu ngi génne àdduna barki démb wala démb ci accident bi nga xam ne mi ngi xew ci yoonu Louga wi yàlla buur yàlla yërëm leen te jéggal leen xaare leen aljanna ñu ngi koy jàll seeni mbokk te di ko jàll réew ñëpp te ñaan yàlla it mu gëj fi waaye dañuy faral di wax rek muy doomu aadama moom waxtu woo xamee ni li nga wàññi ay musiba yu dal ci kawam bu mu ko jiiñ kenn bu mu ko jiiñ lenn na xoolaat boppam ba xam ndax lii di dal ci kawam dafa bokk ci ay jëfam wala nit te ku ne xam na ne am na yoo xam ne bu dee gane si ci réew mi kenn mënta wax ne lu fi jomb la ndax jikko yi ak melo yi ak doxin yi ñun ñëpp war nañoo ànd jekkalaat suñuy toogaay te rafetal suñuy kàddu rafetal suñuy jëf mbokk yi àjjuma ji ñu génn ci lañ doon fàttaliku Cheikh Abdoul Khadir Mbacké radiyallahu anhu moom Cheikhul Khadim bis ñi ki tey ñu amoon yéene yi fàttaliku as lëf ci dundam waaye it mu tolloo woon ak bisub ñu nekk ci waajtaayu bisub Ashura muy bis bi ñu nekk tey te ñu waroon caa def ay waxtaan mënuñu ko woon a boole waaye su ko defee kon ñu fàttaliku kàddu yu néew ci jëmm jooju nga xam ne moom lañ doon fàttaliku muy Cheikh Abdoul Khadir kenn la ci njabootu Cheikhul Khadim gane jamono ci kër gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko sancal boppam tuddee ko Daarul Alimul Xabiir ñu di ko wax ndaam tam joxoon ko sëñ Daam Abdourahmane Lo mu di fa jàngale Alxuraan karim ci 1914 di ñetti fan ci weeru Tamxarit bi ñu nekk muy Muharram mbokk yi Cheikh Abdoul Khadir moomu bi mu ganee jamono Cerno Ibrahima Faati moom Daaru Muxti am Cerno moom la Cheikhul Khadim woo yabal ko ne ko demal nga joxal mu ko aw tur waaye daf ko wax
lim daa wax ci mbooleem njabootam yëpp rek, ndax keroog bi ñuy fàttaliku Cheikh Abdoul Ahad fii ci bisam bi am na ñu leen nattali ci moom yoo xam ne Cheikhul Khadim ma ngi ko wax ci keroog bis bi ñu ko joxe aw tur ci ay ngëneel yoo xam ne daf koy indaale jamono. loola jagle la bu suñ borom jagleel Cheikhul Khadim ci ak njabootam. Cheikh Abdoul Khadir keroog bi maam Thierno di ñëw di ko jox si aw tur Cheikhul Khadim da ne ko diibalal say jéego, ndax gan boobu ngay joxe aw tur fi ngay demee ba fi ngay dellusee koo fi gis jéggal nañ ko, ku la fi gis jéggal nañ ko, koo fi gis te gisu la jéggal nañ ko, ku la fi gis te gisoo ko jéggal nañ ko. moo tax keroog tudd ma xaw naa yeex ndax maam Cerno dafa guddal yoon wa lool fu ne mu jaar, ndax bëgg yiw wi Cheikhul Khadim dige julli ñëpp am ci, moo tax mu guddal aw yoonam. keroog ba mu demee mbég mu bég ci loolu ko Cheikhul Khadim wax ci gan bi muy Cheikh Abdoul Khadir tax na yëmut ci rendil ko benn gàtt, waaye dafa rey ay gàtt yu baree bare ba mujj gi nit ñi dañu ñëw téye loxo ne ko li nga rey ci gàtt doy na, ngir mbégte moo xam ne am na ko ci yu woo nga xam ne Cheikhul Khadim wax na ko ci Cheikh Abdoul Khadir boobu. bi mu ganee jamono béréb boobu mu ganee jamono fa la daree alquranul karim, ndax sëriñ Daam Abdourahman loo ko dalal alquran. Cheikhul Khadim ma ko dalal ci njaaree, waaye bi mu ko dalalee ba noppi daf koo yebalaat mu ñëw ndaam sëriñ Daam Abdourahman loo ba ni fi Cheikhul Khadim jógee ci la ko sëñ Birahim Ndiaye door a jël indi ko fii ci Gere fi la mottalee alquran. bi mu noppee it dellu njaareem ci suñ mu dem tàmbalee fa xam-xam, waaye ñëwaat ci sëriñ Xasan Buso moom si Mbàkke Buso fi la yeggalee njàngu xam-xam. mbokk yi, Cheikh Abdoul Khadir dafa am ñaari kàddu yoo xam ne ku koy fàttaliku danga ko tudd ci moom, muy sunna ak istixaabatu, ndax dafa doonoon slogan ci moom. ñaari baat la yoo xam ne ku ko miin rek miin nga ko ci làmmiñam, muy sax ci jaamu yàlla, waaye jaamu yàlla ci sunna sunnat yàlla Muhammad, ak li ñuy tudde al istixaamatu mooy sax ci siraatal mustaqim. ñaari kàddu yi mu doonoon kàddu Cheikh Abdoul Khadir. buñ nee jaamu yàlla ci sunna sunnat yàlla Muhammad, yow mi koy dégg mën naa woyof lool ci saw làmmiñ, waaye nag lu diis la, ndax mbokk yi àdduna ji ñu nekk lenn rek a tax suñ borom binduñu mu ñu jaamu ko, mooy la Cheikh Saliou Mbacke mu baax ma daal wax li ñu fi indi te bàyyi ñu fi. loolu ku miin kàddu Cheikh Saliou miin nga ko ci moom, mooy li ñu fi indi te bàyyi ñu fi. jaami yàlla yi li leen indi ci kaw suuf du lenn dul jaamu seen borom tabaraka wa taala, waaye mbokk yi nag jaamu googu mënee su te jaamoo yàlla ci wenn yoon wudit yoon bi rasulullahi xal, ndax yonent yàlla Muhammad kat moom la yàlla yónni ci ñun, waaye bi ñu ko yónnee ba noppi daf ñu koo joxoñ ni ñu la xadd kaana lakum fii rasulillahi uswatun xasana. defal naa leen yonent yàlla Muhammad muy seen royuwaay, yëgul sax ci doon ab royuwaay, waaye royuwaay bu rafet la boo xam ne ku topp ci ginnaawam di jëf aw jëfinam doo réer te doo sànku. moo tax amul genn jaamu yàlla bu nit mën a def ci kaw suuf suñ borom nangu la jaamu ga te royewoo ko ci sunna sunnat yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi. moo tax Cheikhul Khadim nee na yaa ayyuhan nabiyu daa dunyaaka xablal mamaati wax sidal uxuraak. Cheikhul Khadim nee na yow mi nga xam ne xellu nga, yow mi nga xam ne am nga xel, nee na daa dunyaaka teela la bàyyi sa adduna ji bala lay adduna bàyyi, mooy daa dunyaaka xablal mamaati, bàyyil adduna bala la adduna bàyyi. ndax mbokk yi adduna moom jàppul kenn, ku ko téye yaa ko téye, te ku ko bàyyi dana la bàyyi, ku ko bàyyi wuti dana la bàyyi. moo tax Cheikhul Khadim ne yow mi nga xam ne xellu nga yaa ayyuhan nabiyyu daa dunyaaka xablal mamaati, bàyyil adduna bala mu la bàyyi. nga ne ko bu ma bàyyi adduna ci lu may jàpp, ndax mënumaa ñàkk lu ma jàpp. mu ne la wax si lan uxuraak, mooy nga ngooy ci sa alaxira. nga ne ko waaw alaxira moom ku ciy ngooy noo ciy ngooyee, mu ne la mumtasilan
amra ilahika al jalil waaye muttabi'an sunnata xayri rusul subhanallah taxool ak ndigal yàlla yi def leen ñuy sa wéttal mooy la Seexul Xadiim daa wax jël leen ndigal yàlla yi def leen ñuy seen wéttal ab jaam dafa war a jël ndigalu yàlla def ko muy wéttalam na julli di sa wéttal na jàng alxuraan di sa wéttal na salaatu ala nabi di sa wéttal na jàng xasida di sa wéttal na sikar di sa wéttal na jokk ak mbokk di sa wéttal mumtasilan amra ilahikal jalil jëlal ndigal yàlla yi nga def leen ñuy sa wéttal waaye nag muttabi'an sunnata xayri rusul ndigal yàlla yooyu nag na nga seet na ko yonent yàlla Muhammad daa defe nga defe ko noonu li waxi Seexul Xadiim la bokk yi mu ne gépp jaamu yàlla booy def na nga ko royee ci sunna yonent yàlla Muhammad mu teg te ne if fi ittibaa'iha takunu salima waaye wa fi ixtilaafiha takunu zalima Seexul Xadiim nee na jaamu yàlla ci sunna yonent yàlla Muhammad ci la nit di mucce ci la nit di amee jàmmi àdduna ci la nit di amee jàmmi alaxira waaye nag wuuteeg sunna si yonent yàlla Muhammad fell sa yoru bopp te jàpp ne mën na laa jural ak texe ëllëg mbaa mu jural la jàmmi àdduna Seexul Xadiim nee na déedéet wa fi ixtilaafiha takunu zalima koo xam ne wuute nga ak sunna si yonent yàlla Muhammad rek ci réer nga nekk la kulli xale kon mbokk yi buñ nee jaamu yàlla ci sunna si yonent yàlla Muhammad woyof na ci làmmiñ waaye lu diis la mbokk yi Seexul Xadiim nee na rajaaw jannatin bila taati bi sunnatil maahi gururun yati Seexul Xadiim nee na rek yaakaar aljana ëllëg te jaamoo yàlla ci sunna si yonent yàlla Muhammad Seexul Xadiim nee na dangaa wor ci woro nga nekk aljana Seexul Xadiim daana wax ne alal suñu borom la te ku ko jaamu doo ci tàbbi lu mat a xam la sëriñ bi jaamu na yàlla jaamul na yàlla ñëpp ay jaaxaan la sëriñ bi julli na jullil na ñëpp ay caaxaan la li ma doon def sëriñ bi def na ko ay caaxaan la Seexul Xadiim nee na jaamu ji leen yàlla jaamu ji leen yàlla jaamu ji leen yàlla ahmadu mii day jaamulu kenn yàlla muy tëdd lu mat a xam la yii ñu nuy wax nii ay caaxaan rekk la mbokk yi kon loola mooy jaamu yàlla ci sunna si yonent yàlla Muhammad mbokk yi Cheikh Abdul Xaadir ku ko miin daa nga dégg ci làmmiñam al istiqaamatu muy sax ci sunna si yonent yàlla Muhammad muy sax ci njub mooy al istiqaamatu inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun suñ borom neen gaa ñi nga xam ne dañoo wax ne ñun yàlla mooy suñu borom te koo xam ne nee nga yàllaay sa borom nag mooy man fas yéene maa jaamu ci kaw suuf ku dul yàlla mooy inna alladina qaalu rabbuna allah waaye nag su mastaqaamu ba ñu waxee loola ci seen làmmiñ yemuñ ca waaye seeni jëf daf koy màndargaal ndax mbokk yi gëm ci làmmiñ lañ koy waxee waaye jëf a koy màndargaal jëf ci ay cër moo koy màndargaal Cheikh Abdul Xaadir nag ba mu nee yàllaay sama borom daf ko màndargaale ci ay jëf danañ ci tënk tuuti insha allah suñ borom nee na gaa ñi nga xam ne dañ ne man maay seen borom man yàlla ba noppi ñu sax ca loola di ko màndargaal ci seeni jëf nee na bu ëllëgee bu ñu faatoo ay malayka yi wàcc ci ñoom te tanazzalu alayhimul malaykatu la wax ay malayka yi wàcc ci ñoom ne leen allaa taxaafu wala tahzanu bu leen tiit te bu leen jàq ndax li ngeen nekkee woon ci kaw suuf ku ko nekkee sax ci boo dee faatu doo tiit doo jàq mooy lan wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun dañ leen di bégal ci aljana joojee nga xam ne moom lañ diggoon jaamikati yàlla yépp yàlla ñu yàlla yóbbu aljana mbokk yi Cheikh Abdul Xaadir bokk na ci ne ko al istiqaamatu may sëriñ Abdul Xaadir dem na fii ci njàmbur ak ngan julli jot bu génn ndax sëriñ Abdul Xaadir kat fépp fu mu mos a nekk bu julli jotee ca jàkka ja la koy jullee ñu nodd mu génn ànd ak mbooloo mi ñu dem ca pénc ma dem ca jàkka yu julli dellu siwaat bi ñu ñëwee am ci ku ne ko ah sëñ bi de ñoo ngi
jégglu sori waayu jàkka ji waaye mu ne déedéet sori wut ndax li may jàng ci sama diggante kër ak jàkka ji rek loolu laa jàng ci diggante bi maanaam li may jàng ci sama diggante kër ak sama jàkk moom laa jàng ci diggante bi yegg wane na la kon diggante fi mu génne ak fi mu duggee ci jàkka ji moom fi muy génne ci këram ak fi muy duggee ci biir jàkkam rek a yem Cheikh Abdoul Khadir mbokk yi amul genn julli farata bu mu daa julli te daw ko julli ci jàkk Cheikh Abdoul Khadir génn na dem ci jàkk julli ci mu xiin aw xiin ànd ak ngelaw lu metti biñ jullee bi wàññi ko am ci mbokk yi ne ko sëñ bi day danga waroon a jegeel si jàkka ji ci sa dëkkuwaay maanaam jàkka ji ni ci penc bi daa waroon na ne ci biir kër gi nga xam ne boo génnee ci sa appartement rek dugg ci biir jàkka ji Cheikh Abdoul Khadir ni la moo ni nitu yàlla yu njëkk yi day dañ daa puukarantewu ci gën a sore la jàkk ndax dañ daa bàyyi xel jéego yiy jéego ngir dem ca jàkk ja ndax seen borom da leen koy fay di ngeen wax ju baax dañ ne ko dangaa waroon a toxal sa jàkk ji ci sa biir kër ndax mu gën laa jege coono bi ngay jànkonteel ci julli gi dafa metti waxtu yu juróom yëpp nga bëgg di ko jiite mu ne nit yàlla yi de dañ daa puukarewu ci gën a sore leen tey jàkk ndax dañ daa limaale jéego yooyu nga xam ne moom la ñuy jéego dem ca jàkk ji ndax seen borom da leen ko daa fay moo tax dégg ngeen fi muy gisee ndax yonent yàlla Muhammad moo ne saa suñ noddee nga jàpp génne sa kër jëm ci sa jullikaay di julli ji bépp jéegu boo jéegu dem ca jàkka ja faral nañ la ci juróom-ñaar fukki bàkkaar yëkkati la ci faral nañ la ci juróom-ñaar fukki bàkkaar bindal la ci juróom-ñaar fukki tiyaabo yëkkati la ci juróom-ñaar fukki daraja ci benn jéego bu nekk li daal ci jéego yi ngay jéego ji ngi jóge ci sa kër ba kër ngay dugg ci biir jàkka ji loolaa tax Cheikh Abdoul Khadir ne nit yàlla yi njëkk ya dañ daa bët ak a sigarewu di puukarewu ci sori gu leen seen jàkk ji sori ndax seen jéego yooyu ñuy jéego dañoo xam ne seen borom da leen koy fay bokk yi Cheikh Abdoul Khadir génn na di julli ji waxtu muy taw taw bu metti mu xuus ci taw bi parasol bi yor di jaayu ci biir taw bi yére yi tooy xëpp mu dugg julli bi mu génnee ñëw di dindi yére yi ñu di ko weñ muy seb-seb yi mbokk yi ne ko sëñ bi day danga waroon a bu jamono melatee nii nga wut ku la wut mu dem jiitale mbooloo bi te nga toog jullee ci biir mu ne taw bu tooyalu mbubb ci ndigalal yàlla moo gën mbubb muy tàkk ci sawara ci mooy ndigalal yàlla dégg ngeen fi gis ngeen fi mu gis taw bu tooyal sa mbubb ci yoonu yàlla nee na moo gën ëllëg mbubb muy tàkk ak sawara ci ñàkk joxe ndigalal yàlla foofu la Cheikh Abdoul Khadir nekkoon Cheikh Abdoul Khadir dégg naa ci Serigne Cheikh Ndiaye xarit bu sa ab jarbaatam la moo doonoon yili maanaam ginnaaw bi fi Cheikh Abdoul Khadir jógee fii ci jàkka ji ci jàkkam ji ci biir këram Cheikh Abdoul Khadir nit ñi ñëw nañ ziyaara ba sottal am ci koo xam ne ba mu ñëwee xamuñ fu mu jógee xamuñ mooy kan dafa ñëw rek indi fa ambuloo bu diis bu mag nuyoo ko sëñ bi teg ko ci wetam waaye bi nit ñi siyaaree ba noppi ba mu des ak njaboot yi ak waa kër gi mu tàmbali di waxtaan ba mu yàgg mu jékki-jékki gestu yem ca ambuloo bi ñu ko indil ne ko cas yëkkati bi ñu ko cas yëkkati tasanteeg ñu yëkkati nodd bi ci jumaa ji waaye biñ ne allahu akbar ju njëkk ji bi mu dóoree ambuloo bi ci miir bi dafa toj tasaaroo këy yëpp sotti ko ci suuf nee na mu ne bëri ne ma julli ci man daal di jéggi nit ñi romb leen fa nga xam ne la fa bàyyi woon lépp dañ koo for ginnaaw Cheikh Abdoul Khadir Mbacké dama ne mbokk yi foofa la tegul julli ak lu la nit mën a wax nag képp ku jabooteew ci Cheikhul Khadim ngay jabootu deretam mbaa nga di taalibeem lenn dong lees la mën a nawe muy fonk ak jaamu yàlla ndax na ci Cheikhul Khadim meloon koo xam ne dangaa fonk ndigalal yàlla ba julli teew nga nekk ci biiru ndox
ña nga nekkal ci biir ndox mi ne la waxtu wi doo ko joxee fii ci sunu biiru gaal nga àttana jël sa der teg ko ca ndox ma ne lu ma ci góobe garab te Cheikhul Khadim nee na xawma woon ndax danaa ca muccam duma ca mucc damaa xam ne ndox mi ab jaam la buy jëfi ndigal man ab jaam laa bu war a jëfi seen ndigal sama borom jax bu ma géej gi moddoon it ma xam ne daf maa modd ci ndigal a jàng mbokk yi taalibu Cheikhul Khadim nag fii la war a nekk ndax Cheikhul Khadim ci boppam fii ci njaareem moo daa xelli lal boppam ataaya yëkkati na baraada di xelli warga ñu yëkkati nodd di ca jàkka ja baraada bi ci loxo yi rëcc daanu ca kaas ya ndax turu yàlla ci nopp Cheikhul Khadim ay loxoom duutu attan dara lu mosaa jàpp bu mosaa dégg ak nopp day mel ni ku teqal ko sagoom foofu la Cheikh Abdoul Khadir nekkoon Cheikh Abdoul Khadir Mbàkke bu mosaa di wax ak nit ñi ba dégg ñu nodd dafa teqal ko sagoom bu digloon nodd gi ba nodd gi daanu ba mu teg ca lañ ca war a teg bu jigee day jéggi nit ñi duutu xool kenn li fi joxewul waxtu borom nit mënatu ko wax lu dégg boo ñëwee def sa mu ne xanaa bu ñu jëlee ba noppi dégg naa ci sëñ Modou Lo Gàmmu mu di ko nettali ne bis damay jox koog moom téléphone ñuy wax ba mu yàgg ñu yëkkati nodd bi ci jumaa ji mu ne teg ba nodd gi daanu mu teg ci lañ ca war a teg ba noppi daan ne ma xanaa bu ma ne ñoon ñu yeggale ko nodd nañ ba noppi daan ne karaj téléphone bi foofu la Cheikh Abdoul Khadir nekkoon bokk ci mbokk yi Cheikh Abdoul Khadir bokk na ci li ko fonk ndigalal yàlla may mooy juboo ak boroomam ndax mbokk yi suñ borom buur la boo xam ne képp ku jubóog moom jëmmam la lay fay mbaa xam ngeen loolu maanaam saa soo jubóog yàlla suñ borom si jëmmam la lay fay Cheikh Abdoul Khadir dafa xamoon ne jaam bu jubóog yàlla la moo tax daf daa wax ne lu ma tëju ak fu ma mën a nekk ñett ñi bu ñëwee nañ ma fëgg muy ku jaan mat jigéen ji tollu diggante ak ndawul Cheikh Abdoul Ahad yebal loolu Cheikh Abdoul Khadir daa wax dafa daa wax ne fu ma mën a nekk ñett ñi bu ñëwee nañ ma fëgg muy ku jaan mat jigéen ji tollu diggante ak ndawul Cheikh Abdoul Ahad yebal ndax dafa xam ne jooja aajo waree su ko tëju Cheikh Abdoul Khadir fu la jaan mat lum sori boo ñëwee bu yëkkatee mbaxane bu ko tegee ci sa kaw jaan ji dagar ji wàcc waxuma la mu ñaande waaye mbaxanaam bu ko yëkkatee bu ko tegee ci sa kaw mbaa mu yëkkati kaalam teg ko ci sa kaw dagar ji wàcc jigéen ju tollu diggante lum tiis bu ne la jox ma ndox boo ko joxee buy dem ci làmmiñam mbaa mu dem ci yaram jigéen ji aussi ala loolu lu ko may jubóo woon ak borom waaye nag mbokk yi jubóog sa borom nag tëdd dina la du ko mat ndax mbokk yi Cheikh Abdoul Khadir mës sa sànq dara ci waxtu keroog bi Cheikh Abdoul Ahad génnee adduna 11h la Cheikh Abdoul Khadir da ubbi nit ñëpp toog fii ci kër Cheikhul Khadim bi di ko xaar délégation yi jóge Ndakaaru notable yeeg ñëpp daje fa ñu toog di ko xaar mu nekk ci biir nekk ci ay dogam nekk ci alxuraanam nekk ci li mu war a def diggante ak borom nit ñi taxaw yàkkamti ko lool bëgg mu génn keroog bi mu génnee ñu ne ko sëñ bi day nit ñëpp nga toog di la xaar mu ne waaw waaye kii dem dafa wàcc ñu nag dañoo toll ci liggéey ñu wax ju baax kii dem dafa liggéey ba wàcc ñun nag dañoo toll ci liggéey moo ne ñun day fi mu ne tey jii kenn ku ci nekk ci ñun sa doogu alxuraan ak jaamu yi nga war a def sa borom lu ñëw rek mën na ko fànq soxla sa adduna sa yow mën na ko fànq waaye Cheikh Abdoul Khadir mooy jëmm joo xam ne amutoon ci adduna lu mën a fànq diggante ba boromam li mu war a def ci diggante ba boromam lu waxtu wi xat-xat dana ko def mbokk yi xam naa ne waxtu wi jot na waaye liñ ci tënkoon bari na lool ci loo xam ne waroon nañ ko waxtaan ci ay jikkoom waaye xëy na bu fekkee ne jamono may na ko incha allah danañu ci delsi ñu gën ko fàttaliku bu baax nun nag duñu fàttaliku nitu yàlla ngir aw nit di daanu jënd duñu fàttaliku nit yàlla ngir aw nit naan eskay waaye nitu yàlla buñ ko dee fàttaliku dañu koo war a fàttali jaam ñi ngeen yoo xam ne jaam bi ñu fàttali ay doon roy mayal bu ñu ko fàttalee ba ku fa jógee xam ne
li mu am ci diggante ba boromam koo am kooku fii ngay jaar nga topp ci naw lii dong dafa am li jaar tey yàlla ko yàlla xeer yàlla defal di ka topp yaa xew wax bi wala ko woon seetlu si